problème mu kàttanu sëy bëri na lool si jamono juñ toll li koy waral bëri na foo dina ko waral foye sa bopp dina ko waral lekk yu ñuy lekk ak naan yu ñuy naan tey nag ma ñëw di leen si présenté loo xam ne lu naturel la comme ni nga ko gisee ñu dañu yor suñu benn cabinet lépp lu leen di wan rek dañ leen koy décortiquer ndax duñ jékki-jékki rek wan leen ay garab di moytuloo ñi nga xam ne ñu ngi jël Viagra yi ak yenn pompe yi wala yenn comprimé yi di ko naan tey mën na la jëriñ de mën nga ko def mu jëriñ la waaye lu muy yàq si biir yaram mooy ëpp lool kon maa ngi lay digal yow mi nga xam ne yaa may seetaan del góorgóorlu bu baax a baax di jëfandikoo yi fu mag ñi lii nii benn cabinet la boo xam ne ñun ñoo ko yor dégg nga lépp luy reen xas sunguf ak lépp loo xamante ni maanaam day dox si mbiru doomi aadama moo xam ndoxum siti moo xam hémorroïde parce que yooyu danay causé lu jëm si wàllu néew kàttan wala sax diabète moo tax tey ñu leen di présenté lii nekkul luñ tëb rek indi ko teg ko buñ la koy liggéeyal nag bu fekkee ne tey nit ki dafa bëgg lu jëm si wàllu sunguf am na ñoo xam ne du ñuy naan sunguf wala dañ koy moytu am na ñoo xam ne ren la ñuy bëgg ñii nii leneen la ñuy bëgg moo tax ñu leen di présenté lépp sunguf si ñoo koy liggéey ak lépp lu mu war a ànd ak si ay gàncax ak lépp lu si war suñ paree liggéey ko def ko si ay sachet su nit ki bëggee garab gi ñu lay jox day nekk complet nga xam ne dina am ren dina am sunguf dina am pommade ndaxte pommade bi njëriñam mooy nga koy diw sa awra dégg nga loolu danaa si ñëw waaye pour ñi nga xam ne nag ñaari la ñuy bëgg di jëfandikoo ay ren ndaxte ren day raxas sa deret ba mu set wecc dimbale la ba nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi sa yaram bi di ko yàq nga xam ne si nii tey day bàyyi ay jeexantal si yow ba nga xam ne doo am doole doo mën a sëy ak sa soxna wala sëy bi ngay bëgg a sëy dëgg doo ko mën yenn saa yi mun ngaa jugal tuuti mu wàccaat wala boo sëy ak sa soxna pour nga sëyaat ak moom day xaw a doy waar yenn saa yi sa awra mun na bañ a ñàkk jug ngeen jégal ma si kàddu gi wala yenn saa yi sax nga gis ne da ngay gaaw a yegg lool da ngay gaaw a daanu dégg nga yooyu yëpp ay feebar la du dara mën naa dal ku ne yëpp ay feebar la yooyu nag yii nii moo koy saafara du ay comprimé du ay pommade du ay yi ngay jël di ko pompe sa awra bi du ay Viagra moytu leen ko ndax da leen la jëriñ tey war dana la yàqal suba te boo xasee boo wàcc moom sa awra am ay problème pour nga nit jugal la wala pour nit jox la garab nga jëfandikoo pour gis si ay natiija dana doy waar loolu kon nag bàyyi leen xel loolu bëgg a am plaisir tey wata jar nga yàq sa dund ñun nag li leen di wan nii di leen koy présenté lu wér la nga xam ne amul benn effet secondaire nit ki da koy jëfandikoo wér si saa si laa la wax dégg nga am na si yoo xam ne ay traitement la am na ñoo xam ne nag nekku na da ngay jël tey gis tey loolu moom jigul ku ne am na ñoo xam ne moom dañoo feebar wala seen feebar yàgg na ak ñoom lii ngeen gis ne ay fas la yoo xam ne fasu ndigg la yoo xam ne doomi aadama bi da koy takk moom njëriñam mooy doo tële bi ilaa yawmi diin mooy doo mës a wàcc lal am na ñoo xam ne tey boo leen di laaj ay 50 ans la yem 45 ans mënatuñ dara waaye lii boo koy takk moom doo tuwo tële bi ilaa yawmi diin ngóor a ngay deyaale dégg nga garab gi ngeen di gis nga xam ne dambal la moom dañ koy liggéey dambal gi ngeen ni mu toll moom dafa am jëmm comme awra su fekkee sa awra bëgg nga mu am jëmmu dëgër dégg nga xam ne da nga mën a sëy lu yàgg loolu dañ koy liggéey si ay pommade boobu noonu da nga koy diw sa awra sa suba ak guddi balaa nga tëdd mooy tax nga mën a sa awra delluwaat ni meloon dégg nga mooy tax itam sa awra bi gudd am jëmmu dëgër ndax awra itam tàmm na si mu mën a dëgër jub su ko defee ngay mën a sëy ni nga ko bëggee nga xam ne da nga mën a sëy ak sa soxna lu yàgg dina def noonu sa awra dina la dimbale itam nga mën a sëy ak sa soxna lu yàgg dégg nga kon yii yëpp ñu leen di présenté la pour ngeen xam ko nga xam ne doomi aadama bi ngay jëfandikoo mooy xool bëgg-bëggam mooy xool ni mu ko bëggee yow yaa na man kat lii mooy sama feebar bu ñu déggantee si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp nga ne ñu man kat lii mooy sama jafe-jafe bu dee da nga am diabète wax ñu ko bu dee da nga am tension wax ñu ko bu dee da nga am hémorroïde wala nga am ndoxu siti wax ñu ko su ko defee danañ ko tenir en compte ndax dañuy bëgg yow mi nga xam ne tey yaa ñëw si ñun pour bëgg a faju nga faju ba wér ndax loolu ñu am si yool am si tiyaaba ndax jamono juñ toon yi doy na waar lool ñu ma koy jàmbat bëri na da ngay gis ay jigéen yoo xam ne dañ lay oo di la ko wax ci seen ay jëkkër dégg nga kon feebar nag faju moo si war a topp waaye nag nga xam fa ngay fajoo ak la ngay fajoo ak la ngay jëfandikoo biir lépp lañ si dugal war nañ ko xam man lépp lu may jox nit moo xam muy reen moo xam muy sunguf dama naa la dee ko segg dee ko filtré nga di ko naan te si kàttanu yàlla alhamdulilah rek ngay wax soo paree rek ma woo ne ma sëñ bi jërëjëf man laa skuru nas laa skuru laa ku gërëmu nit de gërëm yàlla waaye xam-xam bi nga xam ne yàlla jox ñu ko dénk ñu ko nag bañ xam ko lu ñu si mën mooy ñëw séddoo ko ak yow may déglu bu fekkee ne jafe-jafe bii nga am wala nga gis ku ko am fexeel bañ déggante ci kàttanu yàlla ñu liggéey la lii bu ñu la ko liggéeyee ba nga jot ko foo mënti nekk Sénégal wala bitim réew
boo ko jotee incha allah rabbi man maa la ko wax sa xol dana sedd lool moo xam ñu nekk Gambie moo xam ñu nekk Sénégal incha allah ndaxte ñaari dëkk yëpp garab yi dañ ko fay livré kon képp koo xam ne ittoo nga ko te soxla ko rek am na yeneen xeetu xam-xam yoo xam ne yàlla dogal na xam nañ ko te itam ñu ngi koy def si wàllu garab yi nii incha allahu rabbi képp koo xam ne yàlla dogal na suñ loxo ak sa loxo teguwante rek ba nga jot garab gi si kàttanu yàlla dana la jëriñ lool incha allahu rabbi dégg nga kon képp koo xam ne soxla na ko rek nañu déggoo incha allahu rabbi si numéro bu 76 605 63 19 da nga sëy lu yàgg doo am jafe-jafe si wàllu kàttan incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu